mbokku téléspectateurs yi ñoo ngi leen di jaajëfal ci taamu bi ngeen ñu taamu saay su ne di ànd ak ñun bu ngeen gisee jotaay bu yanj bi xam ni danoo nekk ci bisub Kazu Rajab tey nag nu ñëw fii ci kër Soxna May mu Cheikh Mouhamadou Fadal siyaar si ko fekk si ko ci biir këram moom njabootam ak ay am di jàmmam ak mbokkam mi di Soxna Mam Marème mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tey ñu seet si ko rek moom Soxna May mu Cheikh Mouhamadou Fadal fas yéene séq ak moom waxtaan Soxna May nu bàyyi la nga nuyoo. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp mbokki taalibe yi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di leen nuyu yéen it waa TFM. jërëjëf Mbacké ginnaaw bi ñu la bàyyee nga nuyoo ba noppi dañuy daal di sóobu ci waxtaan wi kan mooy Soxna May mu Cheikh Mouhamadou Fadal. Soxna May Kabir maay saxeer waaye Kabir lañ ma tuddee Soxna May Kabir moom Serigne Touba moom lañ ma tuddee. moom lañu la tuddee. d'accord sa waajur wu jigéen fan la soso. sama waajur wu jigéen Louga la soso maam Cheikh Mbaye Kabir mooy maamam yaayam mooy taawu maam Cheikh Mbaye Kabir ñu ko naan Soxna Bintu Dieye Soxna Mariama Mbaye jur ko di taawu maam Cheikh Mbaye Kabir bu Louga bàyyi Serigne Sam waaw. ngay doomi Cheikh Mouhamadou Fadal tey di bisub Kazu Rajab lan nga yëg. mbégte rek mbégte xam ne maanaam Serigne Fall moom lu ñu woote ci moom rek loo ciy demee lu ne mbégte nga cay demee doo yëg coono doo yëg sonn doo yëg dara mbég rek tey ñaan yàlla yokk leeram yi te taasuñ ci barkeem bi waaw di ko sant rek di ko santati xëccuwuñu leen doonuñu leen lu dul doon taalibe ay taalibe lañ bëgg a doon tey ñaan yàlla mu nangul ñu ko ñu doon dëgg taalibe ndax moom lépp lu mu am ak taalibe ko may ñu nit ci moom la ñu roy xëccuñu leen lu dul taalibe di ñaan yàlla doonu taalibe te ñaan yàlla mu nangul ñu ko ci barkeem. ñu ñëw ci sa kër gi tey di bisub màggal ñu gis sa diggante ak taalibe yi foo sànni mbartu mu takk lan moo ko waral. xanaa bokk ak ñoom lu ñu bëgg taalibe yi ngi fi gis yëpp bëgguñu lu dul sëñ Fall ak maam Cheikh Fall waaw dañoo bokk lu ñu bëgg rek di sàkku si lu baax moo tax ñoom ñëpp ñu teew fi ngir màggal sëriñ Fall moo leen fi teewal ñoom ñëpp. ñu gis fi ay xeeti daayira yoo xamante ni dañoo wuute mën nañ xam naka la soso. waaw daayira yi nag ni ñu sosoo danaa la booleeg jëwriñ yi ñoom ñu waxal ko seen bopp ndax ñoom ñëpp a ngi teew waaw jëwriñ yëpp a ngi bokk teew ñu bëgg ma lool ngir jëmmi sëriñ Fall mënuma leen a fay nag ndax awma ko dul sëñ Fall bëgguma ko dul sëñ Fall kon nag ku ma ko bëgg la ku ne dama lay bëgg ñoom xam nañ ni ma mel ci sëñ Fall man sama lépp sëñ Fall ak Cheikh Fall te xam nañ ni ma mel ci moom moo tax ñu bëgg mu man it ma bëgg leen ngir jëmmi sëriñ Fall. bi nu duggee ci kër gi dañu fi gis ay Baye Fall te yow sëñ Fall looy sa baay lan moo ko waral. du sëñ Fall loo ne woon mooy Baye Fall bu mag bi moo tax may Baye Fall may yaay Fall waaw moom moo taxawoon ne may Baye Fall bu mag bi moo tax may yaay Fall sëriñ bee ma rafaatale Baye Fall yi du ma ci leen woowuma leen jëliwuma leen ñoo ma gisal seen bopp bëgg ma ngir jëmmi sëñ Fall ma doon seen yaay ñu doon samay tuut tànk ngir jëmmi Cheikh Fall ak sëriñ Fall waaw. ñu gis nga dend ak sa mbokk mi nga xamante ni doomi Cheikh Abdoul Ahad la Mbacké toowaayam fii lan moo ko waral. loolu moom ku ko xamut it war ngaa xam diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak sëñ Abdoul Ahad loolu moom ku ne xam nga boobu diggante moom xam ne toogaay bi lu jaadu la ku ne xam ne sëriñ Abdoul Ahad ni mu toppee woon ci sëriñ Fall def ko muy léppam doyloo ko wóolu ko sëriñ Fall bëgg ko ba yemaloo ko kenn moom nag muy sama rak ñu dëkk di sama xarit lool sax ñu bokk lépp foo ma gis ko moo waral teew te xam ne bis bi ñoo ko bokk ndax ni ma koy màggale la koy màggale këram ndax sëriñ Fall mooy sëñ Abdoul Ahad tey sëñ Fall moo tax bu fi teewee teewaay bi warut a jaaxal kenn waaw. Mbacké màggalu ren gi nag lan moo ko wutal léegi yi fi jàlloon. maanaam sëriñ Fall ay mbiram saa su ne day yokk sëriñ Fall ay mbiram amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am loolu nag moo ko liggéey ndax moo jaayoon ak njureelam jënde ko ak taalibe ba yàlla may ko lu mu mayut kenn lépp ak taalibe moo tax dama ne lu la waay di jaay lu waay di xëcc lu tub taalibe wàcc nga ko ak taalibe rek am solo ndax fii ñu nekk sëriñ Touba ku ci bëgg a jariñu da ngay bàyyi lépp njureel gi lépp da nga koy jaay jënd ko taalibe
doon taal man nag ab taalibe dongu laa te moom laa bëgg doon ba mu fi jógee te moom sama xol bi sëriñ Fallou ci sax moo ci seey bëgguma ko dul moom awma ko dul moom doonu taalibeem rek. jërëjëf Mbacke, bu loolu weesoo dañuy waxtaan ci tolluwaayu àddina ndax ndaw ñi nga xamante ni dañoo bëgg sëñ Fallou yaakaar ko ak fi jamono toll ban message nga leen di lancer. maanaam nit ki de soo ko bëggee da ngay roy ci ay jukkoom ndax sëñ Fallou ñett ñii la digle woon muy di muñ di jëllale tey jéggale te nangu ndigal jaamu yàlla ak liggéey sëñ bi ci loolu la doon dox te ku ko bëgg ci nga war a dox. ndaw ñi respecté mag ñi yërëm ndaw ñi ñu boole ko liggéey ak jaamu yàlla di sëñ bi aaye fii ñu bàyyi ko li mu bëgg nañ ko bëgg li mu bañ nañ ko bañ tey dox ci ndigal. xanaa di santati di sant Serigne Fallou di ko sant bu wér di ñaan yàlla bisam bi lépp luñ ci def yàlla ñu ko nangul fulal ñu ko ay xéewali àddina ak àllaaxira lépp lu ñu def ci bisam bi ak ñi fi teew ak ñi fi teewut te am yéene ñëpp di ñaan ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal yaakaar ji ñu am ci moom yàlla nañ ci gis raw suñu yor te xam ne Serigne Fallou ku mën a fay bor la te lu ko waaye lebal mu fay la ko boo gisee nit ñi bëgg Serigne Fallou li lépp bëgg lu baax rek ndax bëgg sëñ Fallou mooy bëgg sa bopp waaw bëgg sëñ Fallou mooy bëgg sëñ Touba ku bëgg sëñ Touba da nga bëgg Serigne Fallou kon nag maa ngi ñaan ci yàlla mbooloo mi fi teew ñëpp yàlla faj seen aajo ci barke Serigne Fallou ñi fi teew ñëpp yàlla na yàlla faj seen aajo ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal ñi am njàqare yàlla na ko yàlla teggi ñi am métti yàlla nañu wér ñi ñàkk xaalis yàlla nañ ko am ñu bëgg soxna ñu bëgg borom kër ñu sëñ Fallou defar ñëpp ci barke bisam bi loolu dañuy ñaan. andi moom jaaxal kenn gën sëñ Fallou sëñ Abdoulaye moom waaye ndaw yi daw sax xam nañ ko muy suñu ànd bi nag jërëjëf. soxna May ku baax la ku neex a dëkkal la kuy tegg nit ñi ci yoon la ak dëgg li maam bëgg rek la bëgg maa ngi moom a dëkk Parcelles lu mat fukki at ak juróom sama doom takk ko lool waaye lu baax rek Mbàkke la fa nekk soxna maam Mariam it di sama soxna su baay su baax sëriñ Mourou Ablaye Fall yoroon ko màggalu sëñ Fallou nag moom ku ne ciy jariñu ndax sëñ Fallou moom kenn du ko jàngal kenn ñëpp a ko xam yal na dimbalil boppam rek te teg nu ci ñu gën a bëgg baayam gën a bëgg doomam yi ak sëtam yi ci darajee Xaadim Rasul barkeb Cheikh Moustapha. ñu ngi leen di ziyaar mbokki taalibe yëpp ci ndigalal soxna May Kabir Mbàkke moom sëñ Fallu ñu leen di xamal ni nag ñun dañuy ay ndaw nekk fële ca Mauritanie te ni ñu nekkee ci Mauritanie noonu la amee ñu nekk ci Gambie ak yeneen dëkk yi waaye ñun ñoo ñëpp bu ñu booloo tënku ci loxo soxna May Kabir Mbàkke mu sëñ Fallu dañoo gis lu ñu doy ci moom moo tax ñu ñëw ànd ak moom ci toolu sëñ Fallu yi ba ñu ñëwee tamit xamal nañu damay di seen jëwriñ ci toolu sëñ Fallu yi waaye li ngeen di wut rek laay wut te sëñ Fallu nag dafa ne woon daa jaay njuréelam jëndee ko ak taalibe ci kër sëñ Touba moo tax sëñ Fallu am tey lii mu am kon ku bëgg ci ndabub sëñ Fallu googu sëñ Fallu tubbal la ci da ngay wattu tere yi te tënku ci ndigal yi te soxna May Kabir saa su ne li muy def suñu xel yi ci ak suñu jëmm yi mooy dee leen bàyyi xel seen waajur yi del na ngeen fonk seen waajur yi te ñu ci mat a jàngi nañu jàngi ñu ci mat a dem jàngi métier nañu jàngi métier ñu ci mat a dem liggéey nañu dem liggéey ñi ci yor soxna nañu téye seen soxna yi te jaamu ci yàlla te bàyyi xel ni sëñ Fallu fowul foluwul kenn santul kenn kuy fo ndax sëñ Fallu ci dëgg lay dox ci siraatal mustaqim la tënku kon képp koo xamante ne yaa ngi bëgg a bokk ci kër gi ñuy wax nasru wa raxma ndax moom loolu la woote ndimbal ak yërmande moom la woote moo tax daayira boo gis fii ci kër gi boo xoolee boo ko laajee turu daayira ba nasru wa raxma la lay wax waaw nasru wa raxma Mauritanie nasru wa raxma Gambie nasru wa raxma Dakar nasru wa raxma Sacré-Cœur xam nga nasru wa raxma kepp waaw dëkk yooyu yëpp mu ngay gis amul kenn ku ci tuddee beneen tur bu dul nasru wa raxma kon moom li mu woote mooy ndimbal ak yërmande te ndimbal du dem bàyyi yërmande
yërmande du dem bàyyi ndimbal kon ñaar yooyu yëpp jenn ji rek lay doon kon mu doon sëñ Fallu ak soxna May Kabir Mbàkke moom sëñ Fallu mii kon sëñ Fallu tamit ci kaw loolu moom soxna May ci nim ñu tàggatee ci biir kër sëñ Fallu gi doxinu si Rafal la tàggat suñu jëmm yi moo tax koo ci gis tey koo ci gis ku mënti doon doxinu maam si Rafal rek lay dox ci kër gi képp koo gis Baay Faal la képp koo gis Baay Faal la lan moo ko waral jëmmi soxna May doxin gi muy doxee ci biir kër sëñ Fallu ndax melokaanu Cheikh Ibra la andi kon dañ koy ñaanal Mbàkke mu sax fi dàq te ànd ak jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu kilifa suñu sëriñ suñu xarit muy soxna May Kabir Mbàkke mu Cheikh Mouhamadou Fadal buñ ko waxee nag suñu xel day dem ci fi nga xamante ni foofu la fi jëwriñ yi tàmbalee sànq muy fan la bawoo muy njàmbur ku tudd njàmbur war a dégg maam Cheikh Mbay Kabir muy maamam di way juru ki nga xamante ni moo ko meññ muy soxna maam Bintu Jeey ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ndax ab sag la ci lislaam ndax moo tax ñu am soxna May Kabir kon ñu ngi koy sant bu wér a wér a wér ku tudd maam Cheikh Mbay nag tudd soxna May war cee dégg ñaari tur muy Baay Jili Mbay ak Sëriñ Sam Mbay te ñooñu rek doy nañ ci lislaam seede mu wëlbatiku bokkaat ci kër Cheikh Mouhamadou Fadal di taalibe di Baay Faal di suñu soppe di suñu xarit wëlbatiku nekk suñu bàjjen nekk suñu sëriñ kon ñu ngi koy ñaanal fan gudd gu ànd ak wér liggéey bii nga xamante ni moom lay liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal li ko liggéeyal Serigne Touba ñu ngi koy ñaan moom mbokki taalibeem yépp ni mu ko bëgg yàlla na ko amee noonu ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal ñun nag ay taalibe rek lañ fekk fi ay taalibe mu jiitu moom nekkub taalibe kon lépp rek ci biir ay taalibe la kon dañuy ñaan rek ci barke bis bu tedd bii lépp li nga xamante ni suñu borom mi ngi koy jox ab taalibe yàlla na ko jox moom soxna May Mbàkke jox ko taalibe yi muy fannu gudd ak wér zahiran wa baatinan dañoo tële wax ji nag tey nekk rek ay taalibe Serigne Fallou di ko dagaanaat ci barke maamam mu ñaanal mboolem taalibe yi ñaanal réew mi ñaanal jullit yëpp suñu borom dolli jàmm dolli salaam ndax lépp nag ci kaw jàmm la xaj te bis bii kat buñ koy wax xam ni bisub cant la ku xam cant nag war a ñaan ku ñaanit bu la suñu borom mayee ba ngay sant nga ñaanaat mu dolli ndax telewul dara kon dañ koy ñaanal di ko ñaanal mu fanu gudd gànd ak wér lool ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal moom mboolem ñi mu àndal liggéey bi suñu borom kattanal ko dëgëral ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal itam suñu xalifa ba soxna Kunta Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom it yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal dale ko ci bopp muy Cheikh Abdou Sëñ Abo Mbàkke ak mboolem taalibe Sëñ Fallu yëpp ñu ngi leen di ziar ci bis bu tedd bi te di leen ñaanal la Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke daan ñaanal yàlla nañu dal ñun ñëpp yàlla na dal njaboot gi yëpp yàlla na dal taalibe yëpp ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke di ziar nag bu baax a baax a baax taalibe yi nga xamante ni ñoom la soxna May àndal liggéey bi muy ay taalibe yu bëgg soxna May ndax soxna May dafa jar a bëgg ndax moom day diis na gan waaye dafa woyof tooy ci sunu kanam bu nekkee ci suñu wet doo yëg sax ni sëtub Serigne Touba moo fi nekk mbaa sëtub maam Cheikh Mbay mbaa doomi Sëñ Fallu ab taalibe rek ngay yëg ab Baay Faal rek ngay yëg loolu nag dafa jafe lool damay faral di wax ni nit di nga ko jege te doo ko xam ñun ñi jege soxna May xamuñu ko waaye buñ xamoon kan mooy dëgg-dëgg soxna May dinañ ko gën a jegewaat dinañ gën a takkaat laxasaay ànd ak moom ci liggéey bi ndax mi ngi ñuy sonni ci diine di ñu soññ ci kër gi di ñu soññ ci lépp man day mën naa cee wax lu bare bi ndax sama doom a ngi ne Sëñ Fall la tudd te keroog ba ma ñëwee ni ko soxna May damaa bëgg bu déwénee bu may màggal si ànd ak Sëñ Fall ca déwén sa ba may ñëw Sëñ Fall ñëw na bam ne maa na dem jàngi alxuraan fii may taxawee di wax mokkal na te bokk ni ci sama askan wa ma bokk ca Louga ci dëkk bu ñuy wax Jëleeru Sil ku ko dégg war a dégg maam Cheikh Ibrahima Fall ndax fa la maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwoon jël fa soxna Asu Sil mu am sëñ Modou Moustapha Fall ak Chérif Assane Fall kon loolu dëgg doy na misaal ci sama askan ci ñi sant Fall ci Jëleeru sama doom ji moo ci jëkk a mokkal alxuraan te sama waajuru góor tey jii mi ngi ci juróom-ñeent fukki at ak juróom mbaalu topp kon loolu ab sag la te bu ma ñaanalul woon maam Sëñ Fall du ma am ko mokkal du feeñ ci sama askan kon sant naa la bu wér Mbàkke te di la ñaanal li nga bëgg soxal yaa ko am yàlla na ko Sëñ Fall defal di sant mboolem taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal kër gi bu ñu góorgóorloo te liggéey te jaamu yàlla topp ci gannaawam te laxasaayu lu ñu amul ci ñun la ndax luñ
bëgg rek am na ci kër gi. damay faral di wax ni taalibe soxna May lu mu amul na seetaat boppam ren ba déwén fii ku fi yokkul ci yow la lépp mu ngi fi fu lépp nekk nag du wax moo koy ma joxe du leneen xam nga lan moo koy joxe jëf te bañ a naw sa jëf te bañ a yëg sa jëf te bañ a gis sa jëf ndax lu fi ab taalibe def rek keneen def na lu raw loolu te buggul sax nit ñi di ko wax mbaa nit ñi di ko jëf kon nañu feddilewaat kóllëre gi feddilewaat laxasaay te gën a doon ay taalibe tey ñaan fan wu gudd gu ànd ak wér ma ne Mbàkke leen rek laa bëgg di la ko ñaan fan wi na wér na gudd bu soobee sëñ Fall moom mboolem taalibe yi lépp loo bëgg ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal dinañ ko am. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ngeen ngaa màggi nuyoo di leen siyaare ngeen ngaa màggi siyaar di ñaanal soxna May Kabir Mbàkke moom Serigne Fallou sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér yéene ki mébét yi mu am ak i naal ngir liggéeyal ko Cheikh Mouhamadal Fadal doon jëwriñam juy taxawu ay liggéeyam yal na ko yàlla mottali ci barke Serigne Fallou nuy yëkkati ay kàddu nag kàddu yoo xam ni dañ koy doore rek ci wane ni la waykat wa wayan rek moo dellu si waat ndax Serigne Fallou kat nee na woon ci man ngeen di jëkk a gise Serigne Touba waaye ci man ngeen di mujj a gise Serigne Touba te ku ne xam na ni itam dara doonu toon yitteem moom Cheikh Mouhamadal Fadal lu dul liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te mu yàgg lool ndax Serigne Touba moo ko yebaloon Touba ci atum 1914 kon ba mu ko fi yebal mook Cheikh Mouhamadul Moustapha ñaari at rek la am njaareem ndax 1912 la Serigne Touba ñëw njaareem wax ne raamoo masiri ila Jurbel la daa la sa sin law ayyanoo sirrama fi sirri ma raamoo ba mu fa defee ñaari at la woo Serigne Fall mu ñëw moo Cheikh Mouhamadul Moustapha woo Serigne Mbacke Bousso dal di woo Serigne Afia yebal leen ni leen dem leen Touba ngeen sanc fa te dànd ko bu jumaa ja àggee ngeen di fa julli si wax ja yéem ñëpp ngir booba Touba dara néew fi lu may 8 ndew nag ak i ngeer sëñ Fall lu ñëw sanc Ndindi Cheikh Mouhamadul Moustapha sanc Tindoodi Serigne Mbacke Bousso sanc Gede moo tax gis nga ni nu dandi jumaa ji waaye nag bu jumaa ji eggee ngeen di fa julli si moo tax Touba laaw na leen ba dugal leen ci biiram ba muy liggéey jumaa yi Serigne Touba ji moom Serigne Fallu dañu woon maa ngi ñaan ci barke borom baraag bi lépp lu ci ñore lu ne te naruma koo delloo borom yàlla na we xat loolu man Serigne Fallu maa ngi koy ñaan may doomi diw nag waykat wa dañu woon jërul di waat la diw defoon rek ca ngay awaat ba ku la séen ni moo ñëwaat te soxna May Kabir Mbàkke moom Serigne Fallu li mu jëkk a woote mooy nasru wa rahma nu ànd ak moom nag ci fu baree bari mu présenté woo loolu mu woote te loolu mooy ndimbal ak yërmande ju tukkee ko ci sunu borom jaar ci Cheikh Ahmadou Bamba wàcc ci Cheikh Mouhamadal Fadal mi daj jamono kap ngir bëgg ga mu bëggoon Serigne Touba ba tax mu naan yaara iman misla cheikh yi mahlan falasta taraahu tabaarakallahu fil anaami xawsan jalaahu dem moom Serigne Fallu ba naan saf ku dumu'i li xubbil xadimi fardan araahu moo tax barab bii nu toog soxna May Kabir Mbàkke moom Serigne Fallu dëkke fi lu baatin da cee làqu ci mbiri Serigne Fallu ndax fii nu toog guy yi làkkab Serigne Fallu woon boo xamante ni boobu ñam bi la ko defan ca jamono yooyee muy toog xalifa Serigne Fallu lamba woon ak Serigne Baara Xuréja waaye daan ñëw fii ci guy yi moom Serigne Fallu daan fi féexlu waxtu takkusaan daana fi toog ba yàgg mu ni cëy ndaw mbooloo waaye ndaw mbooloom joojee daana ca teg nit ñi du ma ko wuute wuuteem joojee nag mooy jataayib soxna May Kabir moom Serigne Fallu fii nu toog ndax ku xam ci baatin dara boo xoolee di nga xam ne mboolem lu Serigne Fallu jur soxna May Kabir la ci yàlla may mu toogee jataayib sow bii féete fi mboolem njabootu Serigne Touba te Serigne Fallu nee na may Serigne Touba maa ne ci kanam maa ne ci digg bi maa ne ci ca mujj ga jumaay Serigne Bamba ji doj wu jëkk wa mana te bu dee am doj wu mujj it mana ndax ba suñ borom ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiili xeer yañ ko doon tabaxe Serigne Fallu leen ko ñaan denc ko ndokk bi Cheikh Mamadou Moustapha jaaxle ci xeer dañu ko maa ko fa dencoon nañ ko seeti kon xeer wu jëkk wa Serigne Fallu xeer wu mujj wa Serigne Fallu ndax soxna May bu may wax ci moom fii ba suba du jeex ndax soxna May dañoo bokk maam ma war a jox yaayam ay sagari njaam nekk soxna si nijaayam ñu nekk xarit nag man ak moom nekk ci Padoa doomam yëpp ci sama loxo lañ jaar ba ci Ibrahima mu ndaw mi maa soxna May lu nekk fu nekk def nañ ko lu ne jaar nañ ko ci lu baax yére sax ñoo ko doon awante man ak moom takkaay ñoo ko bokkoon man ak moom soxna May nekk nit boo xam ne nit ku baax la nit koo xam ne nii mu toll la toll nit koo xam ne musul am problème te lu mu am ko bokk ak doomu aadama yi nit koo xam ne boo ko xamul sax dana la gaañ ndax jikkoom ak yaram ak woyefam li waa ji wax léegi rek kon nag
liñ xam ci moom yëpp mun ñu ko wax dañ ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér ñaanal ko njabootam ñaanal ko taalibeem yi. waa international nag Amérique ak fu ne lii ñun ñëpp ko waroon a nuróole mais xam nga temps Europe ak fii bokkul mënuñoo ñëw ñu ñëw fii mu ñee ñëpp ñu bokk toogal kon xam nga bu ñu toogee te gisuñu ñoom ñu wax dee na waaye ñun soxlawuñu sax wax ji ndax ñun lu sëñ Fallou ñu ko gënal bëgguñu kenn la mu wax moom soxlawuñu kenn ñun moom la ñu bëgg sëñ Fallou lañu bëgg di ko ñaanal gudd fan ak wér au niveau international la kenn jéppiwu ko man benn baat rek laa koy wax bu sëñ Fallou ñëw du defaraat sa toogaay ndax sëñ Fallou taalibe la bëgg te yow da ngaa maas ak taalibe yi loolu rek lañ ko nawee loolu lañ ko toppee loolu lañ ko ñemee it ñu nag moom ba ci kanamu sëñ Fallou soobee yàlla mooy nas buum jébbal ñu sëñ Fallou suñu àjjana mi ngi ci loxoom. jërëjëf Mbacke. daaw jéeg fi la ñu màggalee ñu gis ni que macha allah accueil bi nga xamante ne moom lay def ak mbokk taalibe yi ak ñi nga xamante ne ay taalibe lañu comme li nga wax léegi ndax kër gi ku ko xool xam ni kër goo xamante ne la saf na sàpp ak Baay Faal waaye nag lu mënta ñàkk la ndax buñ dee xool waajuram bu baax ba daf daan wax naan suuf dey muñ de ci suuf rek laa koy royee waaye nag taalibe suñu Baay Cheikh Ibra kon da ngay gis ni que barki démb je pense maa ngi koy wax ci télé bi en direct di wax ne diggante Sëñ Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall kóllëre gi nga xam ne ak reconnaissance bi nga xam ne Sëñ Fallou amoon na ko ba tabax jumaa ji jëkkati benn sóoróol tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall kon da ngay gis ni que relation bu particulier la waaye it wax dëgg yàlla soxna si it ñu ngi koy ñaanal mu nekk soxna soo xam ne wax dëgg yàlla doon doomi Sëñ Fallou rek wax dëgg yàlla mate na lépp waaye boo koy xool ku respecté doomu aadama la waaye ku mën a jël ni taf ko ci boppam la loolu tamit remarqué nañ ko mook tout tànkam yu baax yi suñu sang yi ku ci mel ni Sëñ Ibrahima muy moom it sama wóllëre nekk ku baax dam ne boo ko nee jàkk rek nga xam ne surtout Sëñ Fallou la macha allah kontaane nañ ñëpp wax dëgg yàlla di kontaan bu baax ci suñu teewaay. jërëjëf.